li gën a fas yëgle kaay ginnaaw biñ jaalewaatee Sénégal yëpp dellu ñaanalaat suñu néew yi gën a àdduna di masaw mbokk yi nga xam ne am na seen mbokk yi wàññeeku ñu leen di jaale waaw tey taxaw seetlu bi la nar mooy mesures yi rek mesures yi xaw na tar nag il faut ñu xoolaat ko parce que ñun baadoolo yi daal ñoo ciy sonn ñun ñi nga xam ne ñooy baadoolo yor suñu bagage yoruñu mat di war a tukki wala fay bagage wala kii wala fa ñu gis tamit xoolaat am na oto yoo xam ne duñ dem visite technique te dañuy am visite technique fi ñu toog la ñu taw ñu di dem visite loolu lépp mën na di jéeya wala ñoo xam ne dañuy naan dañuy dem visite technique arrangé ko ak yeneen ak yeneen waaw di sant yàlla ba nga xam ni Sadio Mané commencé waat na entraîné di ko ñaanal Modou Lo ñëwaat na moo ko Ama Baldé moo Boy Niang gars yi ñu ngi koy yëbal mais leneen li am solo mooy rapport de Cour des comptes yi Sénégal yi fàtte wuñ ko def doo nekk si tiis rek te boo nekkee si tiis moom faaw nga xaw a bàyyi yenn yi Sénégal yi fàtte wuñ ko ndax suñu alal moom dina leer nañ ko leeral ba si 3e mandat bi sax fàtte wuñ ko di Ismaïla Madior Fall yëpp waxoon mais nekk si dëj moo tax ñu ne loolu moo nekkoon seen taxaw seetlu jërë ngeen jëf